asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 suñu gaynde basket yi nag dal nañ leen di éliminer ci demi-finale yi match bi ñu doon amal suñu digganteeg Nigéria nag moom mel na ni sonal nañu kat moom moo ñuy éliminer toujours ci li nga xam ne mooy wàllum basket rawatina ci jigéen ñi ndax kat bu ñu xoolee Coupe d'Afrique yi wees yëpp Sénégal moom pour saa yu taseeg Nigéria da koy éliminer voilà léegi nag ñu gis ne Sénégal am na lu muy xëccoo muy 3e place loolu la desee loolu ëllëg la koy amal waaye jogante gi ñu doon am tey ji seen digganteeg Nigéria 75-68 la dal di jeexee match la woon boo xam ne nag commencement bi yombul woon ci Sénégal waaye nag fin bi demoon na bay neex ndax kat bi ñu gisee Nigéria Sénégal dal di koy jiitu boo xam ne yóbbu nañu ba jéega maam jogante ki des ñeenti simili ci la ñuy di Nigéria di soog a dabaat Sénégal voilà loolu mooy li nga xam ne moo ñu xeeñ match bi waaye Sénégal amoon na taxawaay pour gagner li nga xam ne mooy jogante gi amoon na njort bu rafet ci ne jogante gi dinañ ci génn ak ndam waaye bi mu desee daal ñeenti simili voilà ñi di waa Nigéria gën a dëgëral seen taxawaay Sénégal mel ni dafa bàyyindeku Nigéria di dugal Sénégal dugalatul muy dugal Sénégal dugalatul ba ñu dab ñu yemuñ ca ñu daal di ñuy jiitu voilà daal di ñuy gagner li nga xam ne mooy 75-68 voilà kon foofu la génte gi yem Sénégal du dem ci final ba demi-finale la yem su ko defee li muy xëccoo ji mooy 3e place bi nga xam ne comme ni ma leen ko waxee dina ko amal voilà ni kii ëllëg lu aju ci li nga xam ne mooy transfert nag kii di xibaar yi doon nañu xamal ne ki nga xam ne moom la ñu wax Casado ñii di waa Barça dañu ko bëgg a jaay ngir daal di dégg maam lijjanti koppar war a mën a inscrire yenn joueurs yi nga xam ne jamono bi ay gan lañu balaa ñuy door li nga xam ne mooy saison bi loolu nag dañuy wax ne AS moo génnee xibaar boobule waaye nag ci ngoon si ñu gis Fabrizio Romano dal di ñëw dal di dëpp li nga xam ne mooy xibaar bi di xam ne Barça ba tey jii mu ngi compter ci kooku nga xam ne mooy Casado ak sax ki nga xam ne mooy Fermin Lopez voilà nee na daal bu fekkee ne kenn ci ñoom ñaar ñi waxul ne daa bëgg a dem Barça du ko dal di jaay waaye xibaar yi ñu jotoon am moom ci ngoon voilà nee na ki nga xam ne mooy Casado Barça bëgg na koo jaay su ko defee sax ñu mën a am koppar yoo xam dina leen mën a may ñu war a mën a registre yenn joueurs yi nga xam ne jot nañu leen am ci jamono bii Fabrizio Romano nee na bu fekkee ñaari joueurs yi kenn ci ñoom waxul ne day dem Barça da koy téye voilà njortu ma ne kenn ci ñoom dina sàkku ne dafay dem waaye li AS wax itam du ma ko mën dàq ndax jàpp naa ne Barcelone ci jamono bii fu mu jaar dina jaay ay joueurs ngir bu war a mën a inscrire ñi nga xam ne dégg nga maam am na leen ci jamono bile te nag ñi nga xam ne ñu ngi leen doon pousse ñu dem Ter Stegen pariwul pour dem Christensen moom itam waxul waxi dem ndax foogu leen nekkoon bu cóolee ba cóol dinañu bàyyi Casado bi wala keneen ku dul moom loolu yëpp dinañu wéy di ko topp buñ ci amee yeneen xibaar dinañ ci dal dellusiwaat ki nga xam ne nag mooy Son Heung-min moom day jógee foofu la ca Tottenham tey jii la tàggoo voilà moom mu ngi dem ca Los Angeles voilà Los Angeles FC ca Amérique foofu lay dem moom kooku ñu wax Son Heung-min bi nga xam ne xaw na fa yàgg nag voilà moom sax di ci tàggoo bi tey mu ngi xam ne moom foofu la màggee di équipe boobu ñuy wax Tottenham ndax ba mu fay ñëw 23 ans la amoon bu ngeen fàttale ko ancien joueur Bayer Leverkusen la woon bi mooy ñëw foofu nee na mënul woon sax wax li nga xam ne mooy anglais yu baax waaye nag tey ji dem na ba nga xam ne fi mu ne màgg na nekk na góor gu mat sëkk te nag dafa soxla changer air voilà wutiwaal beneen expérience looloo tax mu war a jógee foofu la di Tottenham dem fële ca Los Angeles FC moom kooku di Son Heung-min jëlee nañu ba tey ci taskatu xibaar ñu ñuy xamal ne ki nga xam ne mooy Christopher Nkunku dina jógee foofu la di Chelsea Football Club loolu tam Fabrizio Romano dellu si na ci dañu xamal ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Christopher Nkunku ci semaine yi di ñëw dina jógee foofu la di Chelsea Football Club dal na ci laaxaal it kooku di Nicolas Jackson bi nga xam ne moom fi mu ne nii Chelsea dal dina ubbi bunt yi ngir bàyyi ak mu dem waaye nag moom njaayam moom ay mbiram comme ni ma leen ko waxee ba tey jii leerul li tax leerul Chelsea boo xëy ne da koy jaay it yombalu ko kon moo tax xëy na ak demam voilà njortuwuñu ko man njortuma kii di Jackson dal di fay jógee ndax koppar yi Chelsea di laaj xëy na équipe bu mel ni Manchester United wala Newcastle United mën na ko ci bañ a def waaye nag possible na ndax nee na Chelsea ubbi na bunt yi Nkunku daal la ñu jàppal dégg nga maam di ñu xamal ne filee ki semaine dina faral di jógee bu dee Liverpool moom seen attaquant bi ñuy wax Darwin Núñez moom ñu ngi xamal ne Al Hilal muñ ci kawam jamono bi ñu ngi waxtaan voilà Al Hilal dañu bëgg attaquant bu bees ngir renforcer seen équipe ci kaw loolu nag kii di Darwin Núñez bi lee voilà mel ni ni doy na ren te ñu ngi topp ay tànkam ngir dal di koy jëlee foofu la ci Liverpool bu ñu sukkandawee taskatu xibaar Liverpool nag ba tey ji bàyyi ñu Alexandre Isak ñoo koy bàyyi xel waxoon nañ leen fii démb offre bu am solo bi nga xam ne defoon nañ ko Newcastle daal di koy rejeté waaye nag bu ñu sañoon ci li nga xam ne mooy waxtu yu mujj yi wala bés yu mujj yi ci transfert yi dinañ ko ndar képp ndax Isak ci boppam moom daa bëgg a dem te Liverpool du bàyyi noonu bàyyi gu yomb ndax jaay na Luis Diaz te ki gis ngeen kooku di Darwin Núñez ñu ngi koy topp voilà li leer mooy même bu Núñez demul dinañu soxla ko mel ni Alexandre Isak rawatina bu demee kon loolu dafa nekk loo xam ne xëy na dina mujjee doon li nga xam ne mooy wareef ci ñoom ngir ñu renforcer li nga xam ne mooy seen attaque boobule. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal
fas nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi pomade bii day pomade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti fan ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll